asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Khady Ndiogou présidente daayira Daarul Muhibbina Dakar Rufisque daayira Alaaji Mass Dia fii mooy Ngodiba. dañoo ñëw ci ziyaare Ngodiba bi dooleel si suñu sëriñ Alaaji Mass Dia voilà nekk ci waañ bi nii fas yéene togg yi yóbbul ko gañu Cheikh Ibrahima Ba dëgg la waaw bernde yi moom mu ngi nii rek gaa yëpp a ngi nii daayira bi yëpp a ngi fii ñu ngi defar macha allah di togg rek di jox gan ñi macha allah. seen diggante ak Alaaji Mass Dia moom mi nga xamante ni moo di seen sëriñ. Alaaji Mass Dia mooy suñu cheikh murabbi mooy suñu baay mooy suñu lépp waaw dëgg yàlla macha allah. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum Sali Dione dëkk Gambi Daarul Muhibbina Gambi moom lañ fi teeral. yaay booy ñu gis nag nga ko Gambi. ñëw fi nga xamante ni moo di Ngodiba. waaw ngir lan. ngir ziyaare si gunge si suñ sëriñ mu ñëw ziyaare si sëriñam waaw ñu yàgg koo def si ay at di kontaan itam pour bés bi jot bañ teew waaw fas yéene dimbale rek xale yi ñu togg berndeel yeeg yi dem sa kër sëñ ba incha allah. nan ngeen koy préparé guddi gi tey. guddi gi moom fas yéene xale yi fas yéene ñoo dem décoré ji waaw defar ba mu baax daal loolu yëfi xale yi la waaw ñoom lañ koy bàyyi. est-ce que mën nga ñëw waxal benn baat rek. muy ñun waa Gambia dañuy seetaan Wilane Vision. ñun waa Gambia Daarul Muhibbina dañuy seetaan Wilane Vision. ok jërëjëf.